asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Almadrasa ëttu imaam yi buntu xam sa diine, association rabitatu arrondissement Ngothie, les individus ñu ngi ñëwaat ci seen émission bi nga xamee ni émission diine la. tey jii mu bokk ci nga xam ne dañu war a jël julli continuer ko. xam ngeen ni jëloon nañ introduction générale bi, waxoon ci importance su julli, waxtaanoon ci waxtaan bu gàtt bu leer bu rafet bu neex. biñ ci jógee résumé woon nañ julli, wane ni ay point la, mi ngi composé ci ñu tuddee ay farata muy ay obligation, ak ay sunna yu dëgër, ak ay sunna yu oyof, ak yun sopp, ak yun sib, ak yu koy yàq, ak sujjóot boo xam ne pour réparer la. waxoon nañ ni julli noonu la composé. su ko defee jotoon nañ jël nag premier point bi muy obligation yi, muy faratay julli yi. ñu waxoon ni fukk lañ ak juróom-benn. fukki point ak juróom-benn mooy faratay julli yi. traité woon nañ ci nag 7. bi ci njëkkoon mooy yéene. ñu waxoon ni yéene ñaari xaaj la. benn nga fas yéene julli yow kenn, wala nga ni fas yéene naa julli roy ci ilimaan, waaye danga koy wax sa xel, doo ko wax sa làmmiñ. kooku mu nekkoon premier point yéene. bi ko ñaareel mooy kabaru armal. kabaru armal mooy kabar gi nga dugg ci julli gi. wax nañ ni kooku ci faratay la bokk. taxaw bi nga taxaw pour kabaru armal, kooku ci faratay la bokk. su ko defee fatiha bi ngay jàng, kooku ci faratay la bokk. taxaw bi ngay taxaw pour jàng fatiha ci faratay la bokk. rukkoo te mooy téye sa oom ci faratay la bokk. siggi bi ngay siggi ci rukkoo bi, kooku ci faratay la bokk. foofu lañ amoon. tey ñu continuer, ñu ni sujjóot te mooy dëpp sa jë ci faratay la bokk. siggi bi ngay siggi toog ci faratay la bokk. demaat sujjóotaat dëppaat sa jë une deuxième fois ci faratay la bokk. siggi bi ngay siggiwaat ci sujjóot bi ci faratay la bokk. su ko defee ni ngay tegalee farata yi ci faratay la bokk, c'est-à-dire tegale farata mooy nga yéene doogay kàbbar, nga kàbbar doogay jàng fatiha, nga jàng fatiha doogay téye sa oom, nga téye sa oom doogay dem sujjóoti. noonu nga ko tegalee noonu, kooku ci faratay la bokk. moo tax su fekkee nga xam ni mélangé nga ko te téyegoo sa oom ci bële, mooy danga koy dabaatal si, c'est-à-dire yow fàtte woon ngaa rukkoo dem sujjóoti fàttegu ko, kon tegale bi farata la. moo tax ngay dellusiwaat nga taxawaat ñëw daal di rukkoowaat. wala boog nga xam ne da nga fàtte woon benn sujjóot bi ñëw taxaw, soo ko fàttalikoo il faut nga demaat sujjóotiwaat, parce que tegale boobu farata la. moo tax ñun la tegale bi ngay tegale farata yi, kooku itam ci farata yi la bokk. léegi dal ci farata yi la bokk. dal mooy reposer, nga xam ni doo fa nekk di biij nga xam ni su fekkee nga xam ni soo sëggee ñu xam ne dangaa sëgg, soo siggee ñu xam ne dangaa siggi, soo taxawee ñu xam ne dangaa taxaw, soo toogee ñu xam ne dangaa toog, waaw soo rukkoo ñu xam ne dangaa rukkoo. noonu ngay reposer, kooku ci faratay la bokk. su ko defee am na lu ñu tuddee sax mooy sampu. ni ngay sampoo, samp ñu ngi koy séntu ci ñaar. soo téye sa oom, soo taxawee di jàng faate wala saar, ni ngay sampoo noonu, ni ngay taxawee jub, moom la ñuy wax samp wala yemoo. kooku ci faratay la bokk. léegi soo téye sa oom ba siggi, balaa ngaa demaat na nga fa sampu, na nga fa taxaw. aussi soo demee ba sujjóot ba siggi ci sujjóot bi, balaa ngaa demat sujjóot na nga fa sax, na nga fa dal boobu, samp boobu. kon moom la benn bi ñu ngi koy tuddee dal, benn bi ñu ngi koy tuddee yemoo, wala benn bi ñu ngi koy tuddee dal, benn bi ñu ngi koy tuddee sampu. waaw su ko defee sëlmal bi ngay sëlmal ni asalaamualeykum, kooku itam ci farata yi, ndax moo lay génn ci julli gi. waaye moment bi nga koy defit toog bi ngay toog di wax asalaamaaleykum ci farata la bokk. ndax am na ñoo xam ni dañuy dugg oto ba corne rek ñu suñ naan asalaamaaleykum fekk jugaale nañ. déedéet, amul droit jóg te waxoo asalaamaaleykum ba mu jeex. danga naan asalaamualeykum. ñu bëri encore suñuy sëlmal di naan salaamaaleykum, kenn wax salaamaaleykum, asalaamualeykum. kon yooyu mooy 16 points yi nga xamee ni ñoo ci aju. ginnaaw bi ñu waxee 7 ja muy amoon ci rukkoo, kon ñu ngi ñëw dellu si pour indi yi ci des mooy sujjóot. soo jógee ci rukkoo da ngay dem sujjóoti ci sa jë, bon daal di toog, kooku farata la. nga dem sujjóoti, kooku farata la. nga siggi, kooku farata la. nga dem sujjóotiwaat, kooku farata la. nga siggiwaat, kooku farata la.
waaw su ko defee nag tegal bi ngay tegale farata yi encore bi jiitu nga koy jiital bi mujj nga jiital mu jël ko kooku itam ci farata yi la bokk su ko defee liñ tuddee sax liñ tuddee sax mooy muy reposer kooku itam ci farata lay bokk foo ci nekk nga sax fa nga dal fa nga dal kooku liñ tuddee atuma aniina bi ci tegu mooy yemoo mooy nga jub xocc te kooku mooy su fekkee yaa ngi jàng taxaw jub su fekkee da nga rukkoo ba siggi nga taxaw fa jub su fekkee da nga sujjóot ba siggi nga toog fa jub balaa ngay demaat su ko defee soo jógee foofu li nga cee teg mooy sëlmal wax bi nga wax asalaamualeykum farata la waaw moo tax mu ni gën ci julli gi moment bi nga naan salaamualeykum encore loolu itam farata la soo ko compté muy 16 points kon loolu mooy leçon tey